asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaan mbégte lool di kaate ci xibaaru météo yi li ci gën a fës ci xibaaru météo mooy tàngaay yu fës am nañ ko surtout ci bët gànnaar réew mi taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci penku réew mi ak bët saalum réew mi ay taw yoo xam ne dina commencé ci penku réew mi dugg côté Kédougou ba côté Casamance boobu ci tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool nag li gën a fës ci nataalu niir yi ci Afrique sowu jant daanaka boo leen xoolee carte Afrique bi ak carte Sénégal sax niir yi mi ngi commencé di doxantu mi ngi jógee ci penku bi daal di wàlle dugg ci digg réew mi mais nag boo xoolee bët gànnaar diggante Podor ba Ndar foofu asamaan si xaw naa leer lool ci guddi gi jëm surtout ci bëccëg bi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool tàngooru guddi gi ni muy demee Dakar dina am ñaar fukki degré ñeent daanaka guddi gi du sedd bu baax ñaar fukki degré ñett ñu am ko Thiès ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Ndar bu ñu dem ba ci digg réew mi ak bët saalum réew mi ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom la ñuy am ci goxuxaan yu bëri digg réew moom lañu am ñaar fukki degré ñeent ba ñaar fukki degré juróom ak asamaan soo xam dina niis lool ci bët saalum bi ay taw sax nañ ko xaar diggante Casamance bi Sédhiou ba Kolda bu ñu xoolee penk bi tam penk bi dina am ay niir yu takku bu mel ni Kédougou nañ fay xaar ay taw tey ci guddi ak ñaar fukki degré juróom benn ci guddi gi ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko Tambacounda bu ñu demee ba ci côté Bakel nañ fa am ay taw yu xaw a yem foofu ñaar fukki degré juróom ñett ñaar fukki degré juróom ñeent fële ca Matam foofu sax mooy gën a tàng ci guddi gi bu ñu xoolee Matam ñu xool bëccëg bi nag nu muy demee bëccëgu àllarba bi daanaka tàngaay bi dina xaw a fës lool ci digg réew mi ak gox-goxaan yu bëri mais Ndakaaru kat mooy gën a néewul moom ak Ndar parce que Ndar na am ñaar fukki degré juróom benn Ndakaaru am fanweeri degré benn fanweeri degré ñeent ñu am ko Thiès fanweeri degré benn ñu am ko fële ca Mbour bu ñu dem ba ci bët gànnaar bi foofu nañ fa xaar ay taw diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda ay taw yu xaw a yem mais Kolda sax mooy gën a tàng parce que na am ñeent fukki degré ci bëccëg bi ñeent fukki degré yooyu nañ ko am Diourbel am ko Linguère am ko Podor mooy jël raw gàddu parce que Podor na tàng lool na am ñeent fukki degré ak ñaar boo la xoolee Ndar na am ñaar fukki degré juróom ñeent mooy gën a sedd mais boo demee Podor na tàng lool bu ñu demee Matam na am ñeent fukki degré ak fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko Bakel asamaan soo xam dina niis ak ay taw yoo xam ne xaw a yem nañ ko am diggante Tambacounda ak Kédougou googu nañ fa am fanweeri degré ak juróom benn mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi ba tey tàngaay yu fes surtout ci bët gànnaar réew mi ak ñeent fukki degré lu tegal la ñuy am ak taw yoo xam ñu ngi koy xaar ci côté Casamance bi côté penku réew mi mun a dugg noonu ba côté Ziguinchor ba côté Cap Skirring donc mbokk yi loolu la ñu doon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam